تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله سيرنون إلهي وجاره خديم رسول الله دردا مزفيا Darou Salam mbokki barke gi 1945 la ko sëñ Mourou Moussa joxoon 1945 fa la nekk ba 68 bi sëñ Fallou demee 69 la fa delluwaat fab ko nag jox ko sëñ Sidi mais mu yore ko boobaak léegi moom mu desee Touba bi léegi ndax dani ginnaaw léegi léegi sëñ Touba la te day bari ñu koy soxla loolu mënut a dem fu sori di sonal nit ñi def ko nag na nekk fii mu gën a jege moo tax booba jamono booba nag li ëpp ci daara mbay ji moom fii la féete waaye la ko jiitu amoon ay daara yeneen daana bay mbaraan gi daana bay mbajaan daana bay tija ay kër ma xujja. xam ngeen Cheikh Abdou Lahad sanc na ay dëkk yu bare bare bi mu amee fukki at ak juróom-ñett rek 18 ans la njëkk a sanc fu ñu wax kàdd balo ji moom itam sanc na ngelaw ngel ci wetu Kolobaan sanc na dëkk bu ñuy wax Baden ñaan nekk diggante Kajoor ak Bawol 1936 mu sanc fa ñuy wax Kabbu Gay ba tey te booba mi ngi am ñaar fukki at ak ñett sancaat na fu ñuy wax Mbaraan Jang ca Xaw Ture Daaru Ja ba ci 1944 mu sanc Daaru Salaam Burki Barka sancoon na fu ñuy wax Madiane ci 1961 loolu yëpp dana leer waaye nag Belal lu tax ñu tànn ko mooy dafa spécial dafa am lu muy wundu dafa am lu muy junj dafa mel ni dëkk yi ma la tuddal léegi ak yeneen dëkk yoo xam ne sëñ ba sanc na fa yooyu yëpp sëñ bi mu sancee Belal da leen a folli da leen a man sooxal yem ci Belal mooy dëkk boo xam ni sëñ bi moom rek la sanc ci xilaafaam bi mu doonee sëñ Touba. Touba Belal la sanc ci xilaafaam tabax fa jàkka ak jumaa ña ngay liqaam. sëñ Abdou Lahad waxal na boo xam tamit ne Belal dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu yàlla ak yërëm mbindeef yi. sabab soos rek moo taxoon mu sancoon ko donte amoon na ay barab yu bare bari yoo xam ne jiitu na ko lu jiitu muy nekk xalifa waaye barab bii bu ràññiku la ba buñ ne borom Belal rek mën nañ ni daal moo gën a siiw ci ay barabam waaye itam lenn rek moo taxoon mu sanc ko muy jaamu yàlla ak di fi liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu mi nga xam ni léppam moo ne nee na lim sant boromam mooy jug gim jug rek itam jëpp jëm ci sëriñ bi ci di ko xeñt ak di ko liggéeyal bi mu ko sampee itam ay bokki taalibe yu bare bari andi na leen fi njabootu boppam ñoo xam ni ñi mi ngi leen jële Mbakol andi ñi Kajoor fenn fu ci ne rek mu andi leen fi sampal leen fi ay bërëb sampal leen fi ay kër waaye ci lu soriwul dara itam mu defa daari tarbiya ja tudde ko Touba Mouride di fa tarbiya donga yi nga xam ni ñoom la ko yàlla booleel muy liggéey bu am solo boo xam ni mooy liggéey defar doomu aadama ba nga xam ni dana mën a jariñ boppam waaye dana mën a jariñ société bi nga xam ni ci la nekk di ko dund. te noonu it la ko daan doxale ndax maa ngi bokkoon ne ca daara ji ñu ngi nii ci déwén sa ñu yokkaat ko mu def ko def naa ay fukki daara ak ñett waaye loolu lépp ngir bëggoon a liggéeyal sëñ Touba ak bëgg ñaqu ñëpp dem ci liggéeyal sëñ Touba bu ñu bayee ba àggal ba ñu peese ko ba noppi ñu ñëw ne ko nangam la nangami million la mu daal di ne kon da koy daal def ci liggéeyu sëriñ ba daal di woote tàmbali loola daa ne ku lu waaye indi ma defal la ko ci ñu ne ca loola ba mu ne kaay leen nu ubbi loolu nu doon liggéeyal sëñ Touba ci yokk jumaa ji ci kër sëñ Touba yi ba ci daaray kaamil ak yeneen ak yeneen yu mel ne yëpp mu def ko liggéeyal sëñ Touba fexe nag te semence bi nga xam ne bu yàgg doo nga leen judd ñun ñëpp suñ ñàkk dem ci kon kooku bëgg dimbali nit ak mën a labiri mun te weesu loolu. mu mel ne ñun jaar nañ ci daara yi ba yàlla dogal ñu jóge ci daara yi am ngërëmul sëriñ bi sëriñ Seexuna mos nañoo dajale xamal ni wax ñu ni sëriñ Abdou Lahad moo leen ko jox man mii de même bu ma leen ko yéene wutoon mënuma ci dara ndax sëñ Touba nangu na ko ba pare Cheikh Abdou Lahad waxoon ni képp ku fi teew képp ku fi ñëw
sa waajur andi la fi wala nga andi fi sa bopp maa ngi leen di seeral ni yéen ñëpp am ngeen ngërëmu sëñ Touba ndax lépp lu ngeen mos a liggéey jox naa ko sëñ Touba. Siblaat moo waxoon loolu 89 la ko waxoon jox ñu ay café rayal ñu ay nag nit ñu fu xéewal yi mën a àgg na fa àgg loolu mooy xéewal yi fu mu àgg rek aajo faju jërëjëf sëñ Blaat. mu liggéeyal fi sëriñ bi liggéey bu mag nag wante ñëw googu am na fi ñaar fukki fan ak juróom yooyu woo na ci donga yi xamal ne leen seenub liggéey man na te lu ngeen doon wut ci liggéey bi am ngeen ci téeméeram ma ngi ko tàmbalee ci ne daaw jéeg bay ngeen am téeméeri million daaw ngeen bay am juróom-benn fukki million ren ngeen bay am fukki million ak ñaar mu mel ni baat yëpp melal ni mu njëkk ma seen ñetti téeméeri million nga fi lépp ma defal leen ko ci liggéey sëñ Touba di leen xam ne lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram daal cee teg ni seenub liggéey ngoogu nag man baax bi tooy naag baax bi tooyul bu ma ko kenn laajate yaakaar naa lam ca teg motaatul bis bi dellusiwaatul mu wàcc kon wàcce na donga yi wàcce wane ne wàcce na ndax daf ne sant nañ yàlla bu baax waaye yéen itam war ngeen a sant yàlla bu baax ndax lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram loolu la wax donga yi tegaatu ci bis bu bee dellusi daal di yewi ko waaye fii nag ci bërëb bii moom fi la baaxoo woon a fatu ba bis biñ ko mujjee gis fii lañ ko bi mu fi jógewaatee la dem Touba. sëñ Abdou Lahad waxal na boo xamante ne beral dama koo sanc ngir liggéey ak jaamu yàlla ak yërëm mbindee fii loolu moom sëñ Abdou Lahad moo ko waxal boppam. wax ne liggéey ak jaamu yàlla laa xam ma bëgg suuf soo xam ni danaa fa man di def loolu te mu doon fu jege Touba ngir man fu ma nekk nit ñi fekk ma fa te damaa am yërmaane ci nit ñi kon bi muy tànn beral bàyyiwaale na xel yërëm mbindee fi ndax booba mooy xalif sëñ Touba wóor na ko fu mu nekk lu mu sori sori nit ñi dañu ko fekk waaye nag mu tànn foo xam dafay jege Touba ngir yërëm nit ñi. bi mu waxee loolu Senghor boobu Senghor moo fi nekk président Senghor wan ko ñaari got benn ba ma nga nekk ci junóo bi Gassane ci wàllu ci Saalum la bokk bi ci des mi ngi nekk ci ndeyjooru Gassane ci Saalum beneen suuf si ko Senghor tànn la woon tamit moo nekk ci càmmooñu Darma dëkk bu ñuy wax Darma ci yoonu Jolof nga xam ne foofu moo xaajale woon diggante Jolof ak Bawol Senghor wan ko ñaari gott yooyu sëñ bi tànn bii mujj nga xam ne moo nekk ci boor yi Darma ngir jege gi mu gën a jege Touba. pàkk bu barkeel la boo xam ni mbub mi sëñ Abdou Lahad soloon doon ci liggéeyal Serigne Touba mel na ne xamuñ fan la summi mbub ma waaye ci biir néeg bi ci lañ mujj a gisee mbub moom mu doon liggéeyal Serigne bu mag bi radiyallahu anhu ay bisam lu ëpp ci ay bis yi nga xam ne moom la mujj ci jamono ci kees gi ci la ko mujj nga xam ne néeg boobu lal boobu ngeen gis jan lool fi la wàcceel ab liggéey loolu daal mooy cosaanu pàkk bi ñoo xam ne itam bi mu ko sancee itam andi na fi ay kàngam andi na fi ñoo xam ne ñu ràññiku lañ ko ci mel ni sëñ Moussa Alima Guèye mi nga xam ni moom ci bindikati sëriñ bi la sëñ bi taamoon bindam sëñ bu mag bi laa jubla wax sëñ Moussa Alima wax nañu sax moom mujj bindal sëñ bu mag bi radiyallahu anhu bokkoon ci ñi sëñ bi tànnoon di leen liggéeyloo ci wàllu mbind sëñ Abdou bi mu sancee dëkk bi da koo jël andi ko fi mu féete woo fi ku mel ni sëñ Asasi moom nga xam ni itam sëriñ Fadlu moo ko yóbbuwoon gaje ji mu yar ak njabootam di leen jàngal alxuraan gannaaw ba sëñ Fadlu toxal ko yóbbu ko Ndindi sëñ Abdou bi mu sancee pàkk bi itam daa jël sëriñ Asa moom muy andi ko ci barab bi mu ne fi di jàngale alxuraanul karim di yar ci diine waaye mu tànn ko mu nekk imaami dëkk bi nga xam ni diirub lim fi ne moom sëriñ Asa moom moo daan taxawee lu aju ci wàllum waxtu yu juróom fii ci dëkk bi muy lu am solo jàkka jooju ngeen gis ci muy jàkka ju jëkk yi itam jàkka ju am solo la joo xam ni bi mu àggee sëñ Abdou Khadir moo ko ñëw li ñuy wax immigration bi sëñ Abdou Khadir moo ko def daanaka waaw moom moo intégré jàkka ju ndaw jooju jàkki ko kiyaas boobu muy jàkka joo xam ni digg nañ ci lu rëy rëy xam nañ ku fa julli ñaar rakka ñu damm ñu jéggale say bàkkaar waaye ku fa saxal julli juróom ñu damm sa xalim ak bàkkaar loolu itam ci ngëneel li dëkk bi la bokk kon daal dëkk la boo xam ne lu fi waay sàkku warees naa cee mën a am yaakaar rawatina nag bis bi ngeen fi ñëw sanca di mbir ma fas tàggoo defal lu ma fas sëriñ bi yàlla na ni ca xéewal gi xëpp belal xéewal gi mooy suturaak dëkkin wu jag wi nu am dëkkum ngërëm bi nu am kuy jóg di dem gorewul
as gor dafay sàmm ngor koo gis demay la mu nar Touba Belel ku mu ñor doo màng bay niru për sëriñ bi daa mas a wax ab dëkk mooy ami sa quartier la mooy la mu wax Touba Belel toogal maam Cheikh Abdoul Ahad bi mu fii ne dafa jàppoon ni Touba Belel du ab dëkk waaye ab quartier la ci biir Touba moo tax bi mu fii ne nangu fee def ay armeel nangu fee taxawal itam juma ñu fi julli àjjuma ginnaaw bi Touba ubbi ko yaatu ba ci jamono Sëñ Saaliw nga xam ne jumaa yi bari na ba ci jamono ju mujj ji ci la ginnaaw jumaa yi ubbeeku na ñu doog fee tàmbali jumaa yi diir bi li Sëñ Abdu ne moom daaw ñu fi taxawal julli àjjuma ngir dafa jàpp ni ab quartier la rek ci biir Touba waaye du ab dëkk yoon wi moo gudd rek waaye tali yeeg marché yeeg yooyu yëpp Sëñ Abdu ko fi indi ak fajukaay lépp Sëñ Abdu fexe woon na ak courant ak téléphone yëpp fexe woon na bi mu fi ne ba lépp egsi woon na fi ci ay jamono moom loolu moom moo ko fi indi ay réalisation am la ginnaaw bi nag ci at yu mujj yi yeesalaat nañ tali bi ngir yàqu-yàqu yi gisoon nañ ko waaye yeesalaat waaye bi mu fi ne daal lépp mate woon na ko wax dëgg yàlla bi diirëb li mu fi mujj muy fan yu mujj yooyu bi mu ñëwee xam nañ waxtaanu bi mujj waxtaan ci julli it gi ci tàggatoo la ko def wane ni àdduna ndewuñ fi di sax ngir sun borom bi mu ko bindee àdduna si day mel ni kaaba ga rek la fi malaaka yi ñëwoon def te ba tuufaanu Seydina Nuux ma ñëwee da ko yóbbu ba fa ko soob gannaaw ba Seydina Ibrahima ñoom ñoo fi ñëw rëddaat kaaba gi mu mel ni wane ni ci waxtaan woowu àdduna moom kon amul solo ngir kaaba gi Seydina Ibrahima ñoom ñoo ko fi def la ne lu fi waaye soxlaa itam ci ndox mi ak ci suuf si rek nga koy jëlee ngir mën a def te lenn lu ci ne mu wane ni kër moom moo koy maye. wane itam ci jullit it googu niin ràpp ak yeneen ya ci aju yëpp nga xam ne loo sol balaa yàgg mu ràpp wane ni jullit it gi rek ku sumul mbi mi nga sol balaa tabaski doog fi mën a andi loo lekk balaa yàgg mu rees yooyu yëpp day wax yoo xam ne waxi tàggatoo la wax baa gi sax ni jullikaay bi amul kenn koo xam ne ka gis baay ka jur sa baay ka jur baayam teg nga ci sa bët waxtaanu tàggatoo la woon moo tax bi mu ñëwee fii mu doon tàggatoo ak dongo yi. fukk ak juróom-ñeent ca weeru kori wa di alxames la génne Touba kori wa Touba Belel la yendu boobee jant bam nee jalañ dëkk ba ñëpp a sant ñëpp nu yoo siyaare dollee sant ak melokaan wa Mbàkke mel ni jant sax na Belel ñaar fukki fan yu topp juróomi fan la danti waale ñépp gisante naa gone yu ndaw yamu yoroon na manti koog ñoom boole koog la danti leen bam fa amee juróomi fan la woolu donga ya won ca tool ya maa ko wóolu daldi wax ak ñoom fa mu def seeni liggéey ci sëñ bu mag bi ñooña yuuxu daldi jooy. am na fi ñaar fukki fan ak juróom yooyu woo na ci donga yi xamal ne leen seenub liggéey man na te lu ngeen doon wut ci liggéey bi am ngeen ci téeméeram ma ngi ko tàmbalee ci ne daaw jéeg bay ngeen am téeméeri million daaw ngeen bay am juróom-benn fukki million ren ngeen bay am fukki million ak ñaar mu mel ni baat yëpp melan ni bu njëkk ma seen ñetti téeméeri million nga fi lépp ma defal leen ko ci liggéeyam Sëñ Tuubaa di leen xam ne lu ngeen doon wut lu ne am ngeen ci téeméeram daal cee teg ni seenub liggéeyee ngoogu nag man baax bi tooy naag baax bi tooyul bu ma kenn laajati. donc yi nga xam ne ñoo doon Touba Mouride da leen woo ba ñëw mu sant leen xamal liggéey bi ñu doon ànd ak Sëñ Tuubaa moom di ko liggéeyal Sëñ Tuubaa dara sànku ci fi mu jëf seeni jëf itam lépp delluwaat na ko ci Sëñ Tuubaa bégal leen ba nga xam ne keroog xaal yi kawe woon na lool ak it daayira yu bari itam gis nañ ko nga xam ne amul feeñalul benn luy niru ak mettit wala nekk ci ak tàggoo ci wàllu yaram wala yu ni demee. wéy ci liggéeyal sëñ bu mag bi saa su ne daayira yay ñëw di bawoo ci wet gu ne ba ca di béer jamu gisee ak daayira ya fukki fan ak ñett diggiwu tabaski wa ba mu xëyee la dal di ubbi woote boole ca mbégte ndeke nar na joote cawarte gaa ak njàmbaar ga ñoo ko laqal lam bëgg a def ba kenn amul ñaawu xel di jaxasoog gan ña ba def leen mbégte boobale bis diful bu dee fi fàtte bam sëlmalee gee la wax ak ñoom junji leen daay dem barab suba la wax tàggu na leen. dimanche ji mu fi mujj te Baara Ndiaye jóge ci moom fekk ma ca tool ya ne ma sëriñ bi nee na boo wàccee nga ñëw boobu Baara Ndiaye mi ngi yor ay kees yi fur wi yoo xam ne da ko doon yëtloo waa ko Sëriñ Tuubaa yi koo séddale woon ne ko itam bii sëñ Abdou Khadre bii sëñ Sall bii sëñ Sooy ngi nu loxo ma gis nañ ko fu mu ko séddalee noonu mu ngoog loola it boobu lii ma la Baara ñëw ne ma sëriñ bi nee na kon boo wàccee nga ñëw ci timis maa ñëwee lan toog
ñuy waxtaan ba na ma ñaanalee ma ñibbi bi 4 heures jotee laat turi mii di jàng wolofal yi ñëw ni ma kaay wuyu sëñ bi ma defee ne mbirum tool yi lay waxtaanee ak man ma ñëw fekk sa sëñ Soy waaw ndekete booba bi ma ñëwee ma toog sëñ Soy bi waxut dara mu woo ma ak sëñ laat mosam mii nu toog ba yàgg ma sama xel dalul ma engagé nag wuti sëñ Soy bu ne ko ah waaw sëriñ bi lu xew mu ne ma daal dañoo ñëwoon ni ma sëriñ bi xaw ma daam lu ko daan xaw ma tension la xaw ma ay ñaan yi ma yoroon yëpp toppatoo naa ko ba jël ko ndeysaan ñëw waaye bi ma kii rek fekk naa sunu borom def ca dogal waaw fekk nun timis ji ba gee yëpp mi ko toog di ko waxtaan ak man waaw lu ca bari xam nga la nga xam ne waxoon na ko di ba mu toogee ne man de Sëñ Tuubaa laa fas yéene nekkal xam naa ne adduna moom lu mu amati ci man da koo sàcc te su ma ko dabee danaa ko ba jot ko nangu ko loolee ci la fi nekke woon ba ni lim jëf ci yoon wi nit ñi duñ ko fàtte jëfam du suulu yàlla moo ko àtte fitam wu rëy waa tax du naan lu tuuti lenn sëriñ bi du ca jëf lu tuuti jumaa ja nekk Màkkata ak suufus ijaas Seex Abdu nee na sun jumaa ji du ko jaas jumaay sëriñ Tuubaa ji moo ko dolli miirat waral ko kum defar du galli telim ca dolli mat na 2 milliards yu tegi million bul ca am looy xilyaar lam ca bëggoon ciw melokaanit ñëw na murit yi bég ci Mbàkke Balla daan na xalaatul dara waaw bi mu wàccee liggéey itam fii sëñ Abibu ak sëñ Soxay bi ñëw nañ fi ci guddi gi ak sëñ Moustapha Saliou ñoom ñëw nañ ci guddi gi teewe xew-xew boobu nekk ci waajtaay gu ñu dem ngir boobu xëy na ñoo ko gën a jege ci fànn googu. nee nañ ca waxtu min wi nag la woote guddig di béer ci yàlla lii di joote Cheikh Moustapha Basiiru néeg bam fa defoon nee nañ ca googa guddi foofa la fanaan nee nañ keroog sëriñ Soxay bu ñëw na fa ca guddi mook sëriñ Abibu ànd fa mbir maa ke yéeme ndax lu kenn foogul xew na keroog wallahi mbir ya tuutul bët set deel si ne ñu yend Tuubaa xibaar ba siiwul ngir ragal dugóobaa ndegam sëriñ Abdul Ahad moo wuute ak melokaan wa Mbàkke lii di joote ci yàlla njeeg borom belal moo làqu ku yabu waaj te xam ni dun bee yàqu guddi ga Seex Abdu fanaan fee Tuubaa bawoo belal mooy ca guddig dugóobaa ñii yëg ko ñii di déggandeem te wóorul ñu ni te tax bis booba kenn réerul dëkk bi fees dell ci am nattable ba ca bitim réew ñépp a ngi nattable ba ñu yëngoo yuuxu ya dal di maate kenn nelawul ñépp dañoo fanaansi ci benn waxtu nee ñu lañ ko waajal Seex Abdu Xaadir Mbàkke moo ko ñaanal wajal xayaatiya xayaatan saafiya وليحب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة سافية وصل يا لطيف بالسلام على النبي المذهب الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل والطف بي اليوم بما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن وصل يا ميسر الصعاب وسلما على مزيل العاب سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل واكتب له يوم بشارات الكتاب بخير محوي أبدا ولا عتاب ولسواي وجه المكارح يا خادرا ليس يكون كارحا وليحب ما اخترت لي من العلوم بخير جول إنك المغني العليم وليبارك في جميع الحركات
والسكنات واجعل أنها بركات واجعل بجاه المصطفى عاداتي تكرما كعمل السادات واجعل بحق وجهك الكريم يا معطي المنات والتكريم تحر حروفك جميع الصلوات على النبي يا مجيب الدعوات آمين يا ربي وعاصم أمري وفيك بالمختار كل عمري وصل يا ملك يا مجيب على الذي بجاهه تجيب سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه وقلبي علمي وهب لي الإلهام والبراعة وعسل اللسان واليراعة وجل كتابتي إلى النبي أحب من خط خيري وإليك يا محب وبكلام اسفي صدور القوم المؤمنين مخليا عن لومي وبالتوالي في عن القلوب من يلتمسون العلم في كل زمن وصل يا أكرم سرمدا على وصل يا أكرم سرمدا على من اصطفيت وهديت فعلا سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه والارفع كلمي وارفع حروفي بشكر وقبول وأيس شيطان مني والخبيل وسليا وسلما نصر مدى على النبي والرسول أحمد وآله وصحبه وهبلي ما فيه يرخب الكرام قبلي وآله وصحبه وهبلي ما فيه يرخب الكرام قبلي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله تيقنوا بأنني لله عبد خديم لرسول الله سيرنون إلهي وجاره خديم رسول الله دهلا مزفيا